tey Sénégal da ngay wax pour sauver benn mbër. te ñu jàppale noonu kooku la. tey bu ma delluwaatee 10 ans ci ginnaaw man maa njëkk a taxaw Sénégal man leen Balla Gaye 2 jamono gi ñëw bu deewul dana fa jox ay millions. façon saaga ndey bu ne dégg naa ko façon wax bu ñaaw bu ne dégg naa ko tey bu ñu ko tegoon ci daal norme Balla Gaye dama waroon delloo àllarba. parce que ginnaaw yàlla su Balla Gaye baaxee maa tax mu nekk ci ay tolof fii Sénégal booy ñaa daan ko jël bi yam ma ne ko 50 millions yi nga fay sëriñ sa yaram bi mel ni bugur sa naq bi mel ni mbuusu ndox bu juróom man maa ko wax damay dama doon doo sax man maa ne woon Balla Gaye naqam bi mel ni mbuusu ndox bu juróom na delloo avance Eumeu Sène mu dem États-Unis entraîné ji wala Europe wala fu mu xam Balla Gaye ba mu commencé entraîné ba léegi mbër da ko fay mën a daati fi la jàpp Tapha Tine mi toog peut-être fukki at amul defet mu duma ko dumay gaaw ci 30 secondes wala ñaari minutes kon Balla Gaye xam na luy sport professionnel na ligue na defar yaram bi nay gën a musculer man maa gëmul benn xale bu ndaw ñëw ci benn làmb su meeku biir def nii taat ni man gëmuma loolu man maa ko gëmul man su meeku moo pour dara damaa woon bëgg woon sénégalais ni man du ma waxkat yi ci mbedd mi ci rajo yi de man damay dund sport di xëy di matinalo di ray sama bopp comme mbër yi kon xam naa lu ci sport nit nag boo xamul la muy saf boo nee màcc naa ko da ngay kàcc def musculation da nga war a jël ay protéines lu mel ni ay mastek wala surjumance wala zoro ak créatine nga am programme musculation bu baax xam nga li ma la am programme récupération da ngay màgg waaye leneen loo jël lu lay ne loo xam da nga koy naan ngay nelaw di lekk da lay yàq waaye doo defar. tey benn xale nga nekk benn mbër exemple nga taxaw ci biir géew nga fecc mat ñaari minutes ngay appart wala sa gémmiñ di fuur yow boo xalaatee war nga xam yow lii ngay naan baaxu ni waxante dëgg rek man damay sauver mbëri ndaw yi chaque jour mbëri nañuy entraîner di lekk ba suur nelaw ku mënta am protéine bàyyil nga entraîner naturel ku mel ni chirurgie masse dama koy naan masse teg xam naa lu muy saf kératine xam naa lu muy saf kon xam mën naa koo wax parce que nit ki tamit loo naanul boo ko waxee ne saf nañu ni kàcc nga man xam naa lu muy saf te xam naa lu baax li may wax man léegi nag nañ gën a entraîner sur le plan professionnel fitna du yem te fitna boo ko yeewee di nga ànd ak moom bokk ko mu yóbbu la ci loo xam ne du la neex fitna saa boo ko yeewee di nga ànd ak moom mu dugal ci loolu du neex kon fitna buñ koy yee alxuraan day wax ne al fitnatun tawil fitna dafa gudd te lu gudd nag di dem rek xamoo fu mu yem moom kon yee ko ëpp na ak li gën a am solo daal mooy ama juum na tamit nañu gën ñañ yarat suñu bopp man mii sax moom bu ñu ma waree yaraat dañ ma yaraat man bu ñu ma waree yaraat dañ ma yaraat ñu yaraat suñu bopp parce que yar sa bopp mooy nga juddu doon doomi julit sa baay yar la ci siraatal mustaqiima boo demee ba am 22 ans yaay dem ba ci sala bi yoon ba nga xool ñett ci yoon yi nga ne bii mooy baax bi bii mooy bon bi bii moo fi jaaree dinaa réer ma yaraat sa bopp boo yaraatee sa bopp nag ak loo sa expérience ak ngay moytu yàlla mën na la dimbali. ba pare mooy li ma la waxoon keroog li gën a jafe ci doomu aadama moo gën a yomb ci doomu aadama moo gën a jafe ci doomu aadama muy wéet gore wéetaliku gore mer muus gore gor ci dara ak kay. Siteu bu ante Petit Lo foofu laa jeexal ak yow. waaw làmb ju neex la ñaari pied droite lañ kee droite lay teg Siteu bu ante su ma juumul droite lay teg kee teg droite muy ndaam ak njool bu ñu xeexee mën naa am dóor mu daan waaye Petit Lo su ma ko indi woon damay jege waa ji Siteu bu ante su ma ko indi woon damay xeex à distance contrôler samay tànk bañ waa ji xaaj ko bu ko Petit Lo xaajee mu daanu de. moom Siteu. loolu amul moom Siteu kay dama laa wax làmb laa la wax. njool booy bëri ndaama koo sut. bul nangu ndaama li xaaj la. sut ndaama lu nga sopp te mën a bëri te ragalul. te tey Siteu bu ante moo gën a fa am ni ma ko gisee yokk na poids bi. te kee dafa am rapidité. léegi ci biir xeex bi loxo ci biir xeex bi mën na koo juumloo ci biir xeex bi mën na ko woo xeex daw sàcc ko parce que Petit Lo tamit dafa nekk benn mbër boo xam ni lim lay teg soo ko nu mu daan la ñibbi. parce que moom day wane ne man damaa entraîné damay ñëw li ma jàng
ante tari moom laay tari ñibbi. mbër mu gëm boppam la. nekk ndaama taxul nga bañ a doon mbër de. buñ ne njool faalewul ndaama waaye ndaama faalewul njool. am na ndaama yoo xam faalewul njool. xanaa xamoon ne njool mu mun dara day ñàkk xorom. njool mu yàccaaral. cam musu bag naaru laay la. mais Siteu jëli naa ko léegi mu ne moom du reculer ki nga xamante ne mooy Petit Lo même ak lu mu munti indi est-ce que mu reculer loolu tapet la wala wala la. bu reculer wu làmb ju di am ñaari minutes. waaw bu mu reculer mu samp jaaga mu samp jaaga. pët na ko Petit Lo appel mën na ko Petit Lo appel droite loxoom jóg. waaw mu xam ne Ndakaaru Jóob la sant de jal Jóob Sàngamaar xanaa amoon Ndakaaru ba mu santee Njaay la yàqu. waaye Ndakaaru ba muy neex. dëgg. mooy ba Youssou Ndour naan su ma la joxee paas. jox la yóbbal jox la sëri ca demal. soo bañee Ndakaaru neex na jal Jóob Sàngamaar. maa ngi lay kontaanee. bañ ne Ndakaaru Njaay musu bag naaru laay. mais ama neex ñaa bu ndaw tamit. waaw ñaari bukki lañ. te xam nga ñaa bu ndaw pour mu daan ama neex. il faut mu gaaw. il faut ñaa bu ndaw gaaw. parce que ama neex dafa gaaw. ñaa bu ndaw daa war a gaaw. pare ama neex dina ko woo ci xeex te dina ko jël si. te ama neex bu ko woowee ci xeex ñaa bu ndaw bu jógee dóor ama neex ci naqam bi. waaw parce que ñoom ñaar ñëpp boo xoolee duñu ay mbëru mbotkat. ñoom ñaar ñëpp dañuy riñaan dañuy plaqué. te kee moo gën a gudd wet ama neex. te ñaa bu ndaw nag dafa gëj a dégg dafa gëj a def tànd biir de. ñaa bu ndaw gëj naa may waa Gunaas xumbal de. ñaa bu ndaw gëj naa may xumbal. ama neex ci ay victoire la tegu. lambam ji passé nii. ku waxal yàlla rek xam ni moom moo daan de. sa waay xoolal dañuy waxtaan rek. waaw gis nga bu fekkee VAR bii. lu mu la wax ne dañoo wuti solution pour VAR. VAR joxe solution. ngeen xoj bopp VAR coupé ko. kon VAR amatul njariñ. waaw ama neex moo daan caat daaw dafa maa ko wax de man sama responsabilité. VAR tey Barça Inter de Milan adduna bi yëpp xam ne Barça entraîneur moo ko daan boo ko waxee dañ naan en tant que kii supporteru Barça la waaye adduna bi yëpp ba ci ñoom Colina xam nga ko. waaw Colina ancien bi. kooku star yi mu dajal jamono yëpp moo leen ruus. Colina moo ruus jour star yu mag yëpp moo leen ruus. kaas nañ ko. léegi VARu Sénégal nag mooy bu VAR bi ne diw moo daan bañ joxe victoire nga dem fële ñu ne VAR bi waxul dëgg waaye lan mooy njariñu VAR bi ko xanaa VAR bi day volé ko. waaye appel lañ dugg rek. appel yooyu amu fa appel moo fa amut. xam nga gis nga lamb moo yor benn feebar boo xam ni kenn neexul a faj feebaru lamb neexul faj parce que xamul tax neexul faj tey da ngay laal bu suba taat métti nga faj taat suba ndig métti boo fajee ndig bopp ñëw boo fajee bopp loos ñëw boo fajee loos yel ñëw boo fajee loo yel biir ñëw lamb moo bëri feebar. ama neex dégg nañ ko mu ne moog ñaa bu ndaw dafa am lu leen boole rek mais du palmarès du dara. non bu fekkee xam nga tey. waaw tey buñ ko tegoon ci yoon. ama neex du moroom ñoom ñaa bu ndaw. du moroom ñoom nu mu tuddati du seen morom parce que ba muy bëri ama neex ñi mu bëreel ñëpp tey ñu ngi VIP. ama neex kan la fi bëreel ci poids lourd yi ama neex champion la te ama neex bokk na ci mbëri ëpp victoire waaw te ama neex bari na gone yu mu fi daan ñu kii di ama neex Alioune Seye 2 carrière ñoo yàq carrière booy yëpp booy yi fi te woon yëpp ñoo leen daan dem États-Unis ñoo leen sàqiloo day mbër moo xam tey ama neex day mbër moo xam neexul ak kalkin ci biir géew waxoon naa suñu benn vidéo ma la ama neex ndéef la day gëm nga yaakaar daa fay boo ko jógee boobu nee na combat bi day dëggal boppam jàmmaarloog moom am njaay joxul jóob ndax daa war a dëggal boppam moom ñaa bu ndaw. non làmb ji nii lay demee te ñaa bu ndaw nag su ma sañoon pied droite bi mu daan teg ci làmb moom lay tegaat su ma sañoon ci combat bii laa wax pied droite bi mu daan teg bi mu daan indi bi muy doog dugg ci làmb moom lay indiwaat waaye bu ñëwee teg pied gauche comme ama neex ñu bokk au milieu baax na yàlla ñu yàlla may ba combat bi jeex ak jàmm. war naa xeex moom
ñaa dina xeex ñaa bu xeewul ama neex du ko daan. ñaa moo ko dàq bëri. est-ce que moo ko dàq bëri. moo ko ëpp doole ñaari yoon. est-ce que ñii ama neex bëral ci àdduna ci ay ponkal daan leen ñaa bëri naa ñoom ah. gis nga fii jën kay rek mujj booy bari fa la ñu mujj. ci naan. 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 nekk la ñuy mujj de. lii loolu. yéeg ci escalier yi ba ci kaw wàccaat ci suuf. jën kay rek waaw. gis nga daa dem ba ca kaw wàccaat ci moromam. Ada Fass daa dem ba ca kaw mu doog mu wàcc ci moromam bu ñu bëggee làmb neex gis nga groupe ñu Ada Fass boobu ay ñoom liis ay ñaabu ndaw groupe googu nañuy bëri seen biir yàgg da nga gis kenn ku ci man waaye bu ñu duggee ci groupe bu ñoom Zarko bii ay fils da Balla ñii ñoo man booy yi ma gis ñoo leen man de. bu dee bëre ñoom ñaar am na ci avantage. xam nga ñoom ñaar ñëpp seen carrière kenn mus see mbot ñoom ñaar kenn mus see mbot kenn du ci bëree galgal kenn du ci bëree xattar bi man ñaa bu ndaw si combat bi ma siyaan yëpp riñaan lay bëree plaqué day song ama neex day këf day plaqué day song kon ñoom ñaar la nuroo bëri léegi nag ci aspect bi mooy problème bi fi mu nekk kay mooy ci biir xeex bi ci la kenn di songe moromam ci biir xeex bi waaye tey Taatu Daawda Fall moom kii mu tudd ñaa bu ndaw bu ma man daal leen laa koy tere mooy bi muy dugg ci làmb daan teg pied droite oyof ñaa bu ndaw benn problème la am ci làmb mooy dafa diib dafa dem ba ci biir làmb ba war a dugg cour des grands mu jël poids bu bari yaram bi diib te boo nekkee song kat yaram dalay sardel ñaa bu ndaw daan ñëw ci làmb wala ci xeex bu mu gëmut nga jóg mu daw riñaan la sànni fal dem yoonam mu dem ba mu yàgg mu yokk poids bi dem ba yaram bi kabbu ñaa bu ndaw ni mu diisee nii arrangé wu ko parce que ama neex lur bu oyof la te day benn mbër boo xam ni buy bëri comme jaanu ñàngoor lay mel day battar ñi ko di battar ñi ko nii def nii ba dal sa kaw boo xoolee tey ama neex booy bawal njàngat la booy bawal a gën a weex fop xam nga ne booy bawal moo gën a weex ñaar ñii moo gën a weex booy bii parce que booy bawal daan na façon jëli bu ne 30 secondes la ko ama neex rek mbëkk mu wàcc. ama neex daa war a jëli wala da war a xaar booy. ama neex day ñëw ama neex xaar waaji de bu ñu léewtoowee nii ama neex dina ko cokkaas xool lu booy bi indi gis booy bi na xool bu baax li muy def. booy war na xaar ama neex jël ci. booy bi daa war a ndox ci kaw ama neex. ñu daje. xeex ak moom bu ama neex jógee mu daw sol ko naax njëkk koo xaaj waaye combat boobu ku ci xaaj sama morom da nga koy daan parce que ñoom ñaar yëpp ay wutikat lañu ñoom ñaari mbëri yëpp ay songkat lañ maanaam waaw ay songkat lañu léegi ñaari songkat nag ku ci njëkk a dóor sa morom jóg boo appliqué mu jeex waaw. ñaa war na xeexee ñaari loxo. non xam nga tey déggu may la ñaa su ma sañoon bi muy dugg ci làmb pied droite bi mu daan teg noonu lay continuer ci combat bi parce que ñaa mos naa fee def benn vidéo ma la ñaa contre Zarko bii daan teg pied droite waaye bu indee pied gauche bu ko Zarko di riñaan du ko gis te automatiquement vidéo bi mu ngi sama téléphone ba tey ma denc ba mu jógee ba ko Zarko di plaqué di ko riñaan gisu ko parce que ñaari pied gauche combat bu day yomb parce que seen xeex day yomb seen songoo day yomb ñaari pied droite seen xeex day yomb seen songoo day yomb xanaa amoon ni combat Eumeu Sène Franc bii mën nañoo dóor nit mu kaaw waaw parce que ñaari pied droite lañ léegi ku ci njëkk a sànni croisé sa morom gis la bu la remiser lu ne mën naa xew. waaw. defet nan la mën a def ci ñaari mbër yi muy ñaa bu ndaw ak ki nga xamante ne mooy ama neex. non ama neex am na lu muy perte ama neex boo xoolee tey li mu def ci yàmb def na ko tey la suturaal na ko investir na te mu ngi visa États-Unis su naqareen léegi suba mu jël avion dem kon xam nga kooku amul lu muy perte kii nag moo nekkoon ci yoon bañ naan mu ngi ci yoon mu jékki-jékki di tàkk di fay kon kooku mu gën a ne ci combat bi tey ama neex bu ñëwoon ci làmb ji du bëree waru bëree pression waru bëree pressing parce que mooy mag am na expérience bëri na ak mbër mu ne day ñëw toog ci tànkam déglu booy ba yàkkamte booy bi kay booy ñaa 2 moo war a def lu assuré te wóor te bàyyi may 15 parce que daa ngay tëgg tànd biir léegi ñaata at la ah 1 an et quelque tëggoo tànd biir tëggoo xumbal si supporter dañoo jooy kon dañoo war a ree
te ci combat bi nga ko yaakaar kon la yàkkamti. daf leen amal bor. combat bi kay ñaar 2 dafa war a ñëw te xat maata mooy dee victoire wala du ma génn stade loolu nag ñaar moo koy maye fit ak jom ak calcul ni ngay def ak teg ko ci code ama neex am lu muy perte. macha allah. maa ngi lay jaajëfal di la kontaanee ci sa disponibilité. waaw maa ngi nuyu Issa Thiam bu baax Issa Thiam maa ngi koy nuyu bu baax depuis asalem Issa Thiam borom ngénte lu neex li kooku ma yóbbu ngénte la barkeem maam Seera Fall. di nuyu Joni borom 4 gano yi ci ngor gi ak teranga ji maa ngi koy nuyu bu baax Joni sama xarit la sama soppe Joni maa ngi koy ñaanal jàmm ak sutura xéewal di nuyu sama benn boy nag laay borom café gi maa ngi koy nuyu laay borom baax la ndeysaan sama xarit la maa ngi koy nuyu Mousse la sax mooy turam original Mousse borom café gi maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu waa clinique Gaye parce que clinique Gaye moom dañoo bokk sama nisu démb Cheikh Gaye maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm ak sutura xéewal ki lay faj nga feebar mu faj la mënoo koo fay. Cheikh Gaye mention très bien di nuyu Modou Faye bu baax a baax a baax di nuyu Mbaye Tidiane bu baax di nuyu Cheikh Seck xaj bi nekkoon na bàyyi njaago yi di nuyu tonton Diop maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Khady Diallo parce que man boo ma gisul fi rek maa ngi clinique Gaye man benn fréquentation la am maa ngi leen nuyu ñëpp di wax nag ne gars yi réew mi de comme konkorong fi mu toll réew mi comme konkorong boobu nag koŋ barke maam Seera Fall waaw di nuyu sama waa ji laay maa ngi koy nuyu laay Couture waaw maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu daam ngor bu baax naan ko daam dëkk bi comme konkorong fi mu toll nii daam ngor dëkk bi comme konkorong wow nag koŋ di delluwaat rek di nuyu sëriñ bi Cheikh Moustapha Fall maam Seera Fall di nuyu waa Daaru Bayra Fall di leen Daaru Bayre nay baax di baax ba kaw Sara Fall di nuyu Modou bu baax Modou Dieng naan leen Sénégal gis ngeen ko Daaru Bayre ngi muy bayre rek mooy ree mooy baax muy nooy yaa ma gën a xam Jibi Bamba dama jox Jibi Bamba jox woo naa ko fi téléphone borom Touba Taïf Kor joxuma dara Jibi Bamba mu ngi may dégg joxuma dara. ñaara koro may la sanitaire. man soxla may karo man xaalis laa bëgg man fi mu toll nii lu ma waay jox xaalis rek. mais Jibi nag lu mu mës a wax def na ko nag coach. Jibi joxaguma de. Jibi joxaguma. mais tabaski des na. lan. day ñëw. ñaata fan. mooy. wala nga teel a lijjanti sa bopp. xanaa doo bàyyi ba jour bay wuti xar ak pomme de terre. jour tabaski kenn bàyyi ba jour bii ñuy julli ji ngay wuti xar ak pomme de terre. xubbeeku balaa ngaa lakk. waaw. loolu ci Bamba day ñëw. daa war a ñëw de mooy yoon de. waaw Chris daa war a ñëw. Chris borom États-Unis daa war a ñëw de. Seer Ndiaye Italie da ngaa war a ñëw. waaw Pambay Mor Fadam France Espagne da ngaa war a ñëw. ñun ñëpp dañoo war a ñëw. fi mu toll nii moom soxla naa ko moom. macha allah. dëkk bi comme concurrent. am na solo maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. di baalu àq Sénégalais yëpp. di ñaanal jàmm ak sutura xéewal gépp di wax ni yàlla na yàlla matali suñu yéene. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. te yàlla nañu yàlla moytuloo fitna. fitna baaxut dañ koy moytu. parce que Iblis day xëy nekk nit dugg ci biir nit ñi jaxase. yàlla nañu yàlla lafal cat. yàlla mosal ñu pexeb noonu. bu ma waxee nag lu naqari lii supporteru Liss wala supporteru Ada Fass nañ ma jéggal man dëgg laay wax te yàlla rek tax maa ngi jéggalu Sénégalais yëpp. déedéet damay wax dëgg te yàlla tax man ku ma ci neexal du ma neexal Samba du ma neexal je m'en fous de ça waaye ku bëggul dëgg bul ma déglu maa ngi jéglu Sénégal yëpp jaajëf